diggante Ladoum Xeweul bu Ndiaffate première demi-finale waaw fii lay xewee fii ci Ndiobentane Ladoum jël na ko Ladoum daan na ko waaw fii lay xewee fii ci Ndiobentane Ladoum jël na ko Ladoum daan na ko waaw fii lay xewee fii ci Ndiobentane Ladoum jël na ko Ladoum daan na ko waaw fii lay xewee fii ci Ndiobentane Ladoum jël na ko Ladoum daan na ko waaw gaaw na de Ladoum daan na Xeweul bu Ndiaffate waaw Ladoum daan na ko Ladoum daan na Xeweul bu Ndiaffate leer na Ladoum se qualifie en finale